arfullaamu li mawlaaya ñeel na sunu boroom hamdi sama cant waxwa moom sunu boroom maha anni mooma fegal alkabla jëng ba waxaadali mu ommat andi fi man Sëriñ Tuuba faydan baawaani may ñu di ko wax ak bëbb may yoo xam ne ax jalal bahra gàccel na géej ya wal wabla ak dotteek waame loo ñeel na ko alhamdu sama cant wa sukru ak samay ngërëm allazi cant ak ngërëm yoo xam ne lantihaa a lahu kenn xamut fu muy yem huwa moom sunu boroom alwaahidu mooy kenn ca melokaanam wu kawe wa almuxni mooy aji oome ja allazi moom sunu boroom mooy ka nga xam ne kassaral xollaa mooy mën a baril lu néewoon loo ñeel na ko moom sunu boroom sukru samay cant yoo xam ne min nii tukki na ci man Sëriñ Tuuba bahd hamdi ginnaaw samay ngërëm mu xaatiban may wax ay kaddu liman jëmale ko ca ka nga xam ne joodohoo tab ga yàlla def ca moom xaada lii ommat na ca indi fi man Sëriñ Tuuba ax jalal xat la gàcceel na xaymaak way mandaxe ya lakka ñeel na la yow njol makk as sabqu jiitu ga wa taqdiimu ak jiital ga yaa xayra sayidin yaay ngën ji ab sang la daal waahidil xahaari fa sunu boroom may kenn tey notaakon ba sunu boroom ma nga xam ne rabbil wara mooy boroom mbindaafoon yépp jalla mooy ku màgg ka lakkal xilmu ñeel na la yow njol makka mbooleem xeeti xam-xam ya wal ahmaalu ak mbooleem jëf yu kawe yey jur ngaramal yàlla wal xayru kulluhoo ak mbooleem yiw yépp ñeel na la yow njol makk alayka salaatullahi yal na dollee wàcc ci yow njol makka xéewali sunu boroom ya ndax kat yaa man yaay ki nga xam ne alal hasla yaa kowel mbooleem cosaan ya ndeysaan lakkal fadlu ñeel na la mbooleem ngëneel ya yow njol makk yaa muxtaaru yaay ku ñu tànn ka yow rasulillahi yaa sayidal wara yaay sangab bindee fi yépp yow njol makk alayka salaamullahi yal na dollee wàcc ci yow jàmmi sunu boroom ja ak musalam ga yaa man yaay ki nga xam ne maazulla yaa far mbooleem xeeti toroxtaange ya la anta yow njol makk imaamu rusli yaay njiital mbooleem yonent ya xad jaa annahum dikk nga fa ñoom talaa xaw ko ñu taseek yow fil isra'i ca yéeg ga nga doon yéeg asamaaw wuy ji sa boroom wal kull kenn ku nekk ca ñoom xat sàlla julli na ci sa ginnaaw yow njol makk yal na la yàlla dolli teraanga ak jàmm ndeysaan labista siyaabal majji lamboo nga mbalaanam tedd nga wal fadli ak mbalaanam ngëneeliya wal xulaa ak mboolem xeeti kawe ya wa fiika nekk na ci yow njol makk minal axlaaxi ci ay jikko yu tedd jikko yoo xam ne maa jazal kulla gàcceel na kenn ku nekk ci diggante yaari ndiji bopp ya mu génne caw askanam ku mel ni moom muy diggante nit ak jinne laqiita tase nga ak minal ahdaa yi ca noon ya tase ga nga taseeg noon ya ba dàq leen maa dal lana ab tegtal la ci nun maan mboole sunu ne allah anaka naka yow njol makk lay sullesi yaay gaynde ga nga xam ne isbahum seen kuréel ya ñoom yéefar ya fallaa dammate nga lépp ndeysaan
liman dina ñeel ka nga xam ne jaa dikk na fi yow njol makka yabqi min ka tamuy sàkku fi yow nay lan ay may maala hudda ànd ak njub kooka day dina am ataaya ay ngeneel yu mag dina am ay may yu mag basirin yooyu dina ca bég addina ak àllaaxira ngeneel yoo xam ne tatfahul faqara dina ko jiñal ak ñàkk addina ak àllaaxira wal mahla dina ko jiñal ak jeng addina ak àllaaxira ndeysaan liman dina ñeel ka nga xam ne xaadahoo ommatuna jahlun lakum ànd ak réer ñëw fi yow njol mak kooka nag saa taja ruhin mu boole ci di boroom ak dëjjërle kooka dina am azabun ak mbugal gu kowe sadidun gu tar yurisul faqara gu ko jural ñàkk gu tar wal xatla dina ko jural ak rey ak tabbi sawara lakka dëhëra ab xii ba faw maa ngay sàkku man Sëriñ Tuuba min ilaahi fa sama boroom salaatuhoo ay xiiwalam alayka mu di ko dolle wàcce ci yow njol mak maa taslimin ànd ak musalam ga mu di ko dolle wàcce ci yow njol mak ndax yaa man yaay jëmm ji nga xam ne mahal kabla yaa far mboolem jéng ya sallallahu alayhi wa sallama yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba biñ naan muqaddamatul amda page 19 wassalaamu aleykum